Leçon numéro 68 Masalikul Jinaan. waxmal del jëf aw yiw liman ngir jëmi yàlla ji nga xam ne yux ni aji doy la sëkk ci fàggul am koom ak ab yool ak yiwu ajjana wa manistardaahu ci bépp jaam boo xam ne gërëm loo nga ko bi taaxatin ci topp yàlla bis boo dajek yàlla kërëg pencum yàlla yow mi koy gërëm loo di nga xam ni yàlla mii moo jara gërëm loo an kulli ma siwaahu ci képp keneen ku mu man di doon ku dut yàlla yàlla rekk a jara gërëm loo waxmal del jëf aw yiw ngir toppe ko yàlla liman ngir jëme yàlla ji nga xam ne isaat ta napta su fekkente ne wattandiku nga nax ya ay tereem nilta di nga ca am alkaramata tedd nga àddina ak alaxira wa kulli buxya di nga ca ame tamit mboolem say càkkutéef àddina ak alaxira su dee yaa ngi jëf ngir yàlla ba gërëm loo ca yàlla joxoñ na la fi nga war a teg sa tànk mu ñëwaat ak yow ci leneen muy sikk si nga xam ne caay-caay gu nëbbu la ca biir nit ka mu joxoñ la ko wax la nanga koy watandikoo wax la na muy mel ca nit ka tey nag ma nga lay joxoñ keñaan la muy def ca xolab ka ay ñaan ubbu zawali nihmatin bëgg yàlla soppi ay xéewalam yi mu doon jox ab jaamam yàlla arrêté xéewal yooyee an muhtadi ci aji jub jamu ko daan jox képp koo xam ni yëg na loolu ci xolam ne saa su yàlla xéewale ab jaamam day bëgg yàlla arrêté xéewal yooya dakkal ko ngir ab xolam mënta xajoo loola kookee na xam ne ku iñaan la ndax yéwén nga sunu boroom jox ab jaamam neexu ko day bëgg yàlla xañ ko yéwén googa loolu mooy dëggi kañaan huwa jikko jooju nag almusamma moom lees di wooye indahum fa waram xam-xam ya bil asadi ci dëggi kañaan li kaw nii ngir li mu nekk ci moom aji iñaan ji fiiha ca xéewal yooye yàlla wàcce ca moroomam jaamam day jàpp ne loola kat salaahu ak yéwén ak mbir lay doon lëxoo ca jaam ba muy iñaane te kookee muy iñaane moom aji iñaan ji bëggul kookee am yéwén ak mbir moo tax bu yàlla xéewalee kooko day añi di iñañañi ngir yàlla xañ ko xéewal yooyee ndax moom aji iñaan ji way yurtajaa day yaakaar ne loxoo ca waajoojee nga xam ne bihaa yàlla jox na koy xéewalam alfalaahu dana ca ame yéwén ak mbir te moom aji iñaan bëggut kookee am yéwén ak mbir su ko defee kañaanam googu daf koy jural coonoy àddina ak meram yàlla su ko defee du am jàmm àddina du am jàmmi alaxira moom aji iñaan ji te kañaanam googu wattu julul asida day jàqoloo aji iñaan ji aji iñaan foo ko fekk day jàq ab xolam day tiit ab xolam day ñagg-ñaggi ab xolam du neex a dëxra di rek ndundam xol bu naqari lay dëkke moom aji iñaan ji la tax xol bay naqari nixmatuhoo xéewali sunu boroom ya nga xam ne daf koy jox ab jaamam te mënu ca dara lisaa kama tasurruhoo niki noonu tamit noonu la koy bégloo moom aji iñaan ji musibatuhoo musiba mu dal ca boppam ka muy iñaane aji iñaan bu yàlla tegee musiba ka muy iñaane ab xolam day sedd bu yàlla joxe ay xéewal ka muy iñaane ab xolam day tàng mu dëkke njàqare yàlla nu yàlla musal ci kañaan jaxlul adaawati jëfe ak nooneel
jëme ko ca li ahli rusdi ca nit ña nga xam ne nit ñu jub lañu tey jubal aw nit di leen joxoñ fu ñuy teg seen tànk ba am ngërëmal yàlla yow nga doon ab noon ca ñooña ba def aw dig seen diggante yow mi yëg loolu ci sab xol tamit xamal ne loolee ngay def yaa ngi koy def waaye sikk la soo xam ne ma nga ca yow bi xayri aqi sarhi te yaa ngi koy def ci lu dul aqi dëgg ak yoon ku jub mel na neex yàlla mel na nga xam ne yàlla dina bég ca moom jullit yu sell ya bég ca moom yow nga def ko noon ci lu dul aqi dëgg ak yoon te mosoo gis benn yoon mbaa nga dégg mu jëf mbaa mu wax lu dëppoowul ak ngërëmal yàlla ba noppi nga def koo kab noon xamal ne loolee ngay def muy nooneel googee ak dig wa nga doxale seen diggante haddul iqdi mooy dëggi soxot nag day nekk ci deret lay nekk yelleen ci yàlla musal ak xiqatul xis yi dëggi sew jikko maanaam jikko ju wuruj jikkoy wuruj ki yor jikkoy wuruj alaama nuqilaa ca lañu toxal mooy ki nga xam ne ixfa una mooy làq gokk noo nga koy làq alxuyoo ba ayib ya nga xam ne noo nga koy làq ab man ca ña nga xam ne jaxilaa dañu koo réere mu ne mel ni danga ne loolu mooy lan mu ne kii julli xamul farata yaak sunne ya la ko lislaam gàcc ci loosam xamul farata yaak sunne ya muy ca julli muy ca woor muy ca natt ak asaka ak dem mag ka ko réere yow mi ko xam nga làq ko ayib ne moom mii mi ngi ci ayib te xamu ko ba pare nga làq ko yow moomee ku sew jikko nga ndax yaa ngi ko bàyyi muy fetal xamut li muy def te ñàkk xam nga ayib la nga bañ koo jàppale ci ayib joojee ba mu saafarawu ku lamb sab xol yëg ne xam nga li sa moromam jaam xamut te amoo laabira xol ba laabiire ko ba mu xam ko lu dul bàyyi ko noonu muy fetal ca mbooy ga yow moomu tamit ku sew jikko nga ku suufe jikko nga xat kaana nag moo xam loola mën naa nekk ayba diine di ayib ci diine muy sikk sos ma ngi koy am ca na muy jaamoo yàlla te xamu ca dara nga gis ko xam ko mën ko caa génne te génnewu ko ca yow moomu ku sew jikko nga ina asala ak fu loolu man di amee aw kaana sax mbaa ak ñàkk a xamam sax nekk mbir moo xam ne dunyawi yan mbiram àddina la mën na caa amee nag njariñal àddina la nga bañ ko koo joxoñ bañ ko koo wax bañ ko caa yee muy tañax-tañax yi dem rek fi ma us jëla ak ci lu mu mën di doon boo xamee loo xam ne amal na ko njariñ àddina danga ko koo war a wax boo xamee loo xam ne amal na ko njariñ lu koy jural ngërëmal yàlla alaxira danga ko koo war a wax boo ko xamee nag bàyyi ko muy tañax yi dem te waxoo ko na nga teg sab dënn sa loxo ci sab dënn te xam ne ku añaan nga ku am ak wóoruj nga yàlla na ci yàlla musal Sëriñ Tuubaa nee na wa daw wi iqdaka na nga faj sak coxor sa jàngoroy soxor yow na nga ko faj yow jullit bi kurihi kama takrahu ci sib gi nga sib jàngoroy soxot bu fekkonte ne tabhaka dafa nekk sa jikko alxabixi jëy aji bon tax na maa kon nga màng mu mel ni danga ne luy loolu mu ne boo doxoon ba fekk mbooloo ñu di la jëw ndax sa jikko ju bon jooju na la mbooloo may bañe ak na nga cay ruse boo yégee jikko yooyu ci yow kon nanga ko faj ndax xam nga ne baaxut yaa ngi yor jikko joo xam ne ma nga lay yóbbu min hubbi ma ci bëgg la nga xam ne nahaaka anhu laahu yàlla jalaa tere loola jàlla màgg na yàlla màgg na yàlla di sa boroom digal la lu baax tere la lu bon yow nga bëgg di jëfe la nga xam ne yàlla da koo tere
ku xam loolu sa bopp nanga ko watandiku te faj ko. wa ahsinil fihla na nga rafetal say jëf li man ngir yàlla mi nga xam ne loxo moom yàlla moo waral nag asala is di jëf ya pour faj sa bopp nag sa coxot ak bopp sa kañaan ak bopp sa wuruj ak bopp pour nga faj ko wadduhu loxo deel ñaanal ka nga iñaane ak ka nga bañ bi sahri xaybin ci bu fa nekkut nga di ko xalaat di ko iñaane mu ne fajal kañaan nga ci di ko ñaanal aw yiw abadan ba faaw. saa sam xel demee ca moom nga xam ne kii danga ko iñaane danga ko soxore danga koy wuruj fajal sa jàngoro jooju ci wax ne yal na ko yàlla may aw yiw. wan wi lawoo ta ngay yéene ko aydan ba tey salaahan ak yéwén waaye laarada bu ko yéene mukk alkande fi ak yaa ngi dëkke loolu léegi sa kiñaan ak biir faju. yal na nu yàlla musal ci iñaan ak soxot ak sew jikko amin.